koo xam ne nii dafa sëy bi xaw a yàgg lool te mënu see am doom jan tegtal nga ko si defoon ñi nga xam ne nii bayre jigéen bi dafa leen intéressé trop ndax ñeneen dañ ne dañuy jaay te bëggoon bayre jigéen boo xam ne nii clientèle bi jigéen la ñu bëggoon bayre bi. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu benn émission waxtaan si xam-xam ñu ni dalal ba tey Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen siyaar di nuyu ñëpp nag di fay ñëpp di leen siyaar yéen ñëpp. di wax ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin seex bi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaar bisimilah. ñuy remercier suñu abonné yi mu ngi yokk ñu ngi gis ne ñu ngi topp émission bu baax a baax tey sëñ bi ñu bëggoon ñëw si loo xam ne suñu commentaire yi rek koo xam ne ñëw na di ñu laaj koo xam ne ni dafa sëy bi xaw a yàgg lool te mënu see am doom jan tegtal nga ko si defoon. waaw li muy njëkkee sax mooy damay ñaan ci abonné yi ñu gën a yokk. di wax nag na ñëpp abonné like partager parce que dinañ ñëw ci mbir yu am njariñ yoo xam ne dana jariñ ñëpp incha allahu taala dina tax ñëpp dootuñ sonn ci fu ne te naxe gu bari dana wàññeeku. te dafa war a daj àdduna bi waaw ki nga xam ne nag yàlla dafa dogal suñu borom def wàllum doom jafe ko mag ñi di ko woye bonle ndax dafa am ñoo xam ne lu ñu jur mu faatu am ñoo xam ne nag lu ñu jur bu nekkee ci biir bi lu ñu ëmb bu nekk ci biir bi yàqu mag ñi daan ko bindal wattal muy doon téere boo xam ne fii lay jóge jaar fii dégg nga boobaa kenn du ko takk si ndig waaye day tiim biir bi. dinaa ci maye wàllum wattal pour ñi nga xam ne dañuy bañ seen biir yàqu wala ñu ëmb nitu guddi yàqu ko mooy fa muy amee doom nitu guddi jël doom ji. te ñaar ñii la nitu guddi gën a ñame mooy jigéen bi ëmb moo tax ñu leen di aay ñuy génn timis ak ndigg njolloor nitu guddi daf cee aay lool bu ñu doon wax point fort mën nañ ne foofu seen point fort rab it daf koy def waaye rab am na rab yoo xam ne seen doole da leen di may mooy rab yi nga xam ni yàlla dafa dogal balaa dara di xew ñoom fa la ñuy téewee mbir mi am ñoo xam ne nag ci biiru ku góor gi lañ koy delloo mu koy jural ay problème yu bari dégg nga waaye premier bés bi nga xam ne nga tiim sa soxna nga soxla ko sa awram ne la du jug te nga bëgg caa jot nga war a dem xooli ci xam ne li ca nekk du yoon nga dem nga def ko ba jot ko yooyu ay danger yoo xam ne dina jur lu bari. kon ni ci nit ñi di bàyyi xel bu baax te ki nga xam ne yàlla dafa dogal muy ëmb bu mu ëmb mu yàqu wala moom far du am doom sax wala ki nga xam ne danaa ëmb ba si yàgg jekk saay mënatul ëmb ki nga xam ne nag dafa jekk saay taxaw mooy jigéen ju taxaw mag ñi daan nañ fexe di ko bindal wal fajjiri bu àggee ba ci taxaw mu baamu taxaw mu baamu ko 70 fois mu jël loolee xooj ko si ndox di ko naan incha allahu rabbi dana am doom. dana ëmbaat dana jëlaat ëmb am doom. wala mag ñi daan nañ def bu nekkee ki nga xam ni yàlla daf ko nattu muy am doom ba noppi heure bu ëmbee rek doom ya yàqu. kooku dañ ko daan bindal laxat jaakum lañ ko daan bindal juróom-ñaari yoon ñu ëw ko téere mu takk ko mu jël nii tiim biir bi. incha allahu rabbi dana am doom. mag ñi daan nañ bind ki nga xam ne dafay amee problème mu doom ñu bindal ko basmala 129 mu jël ko naan ci benn bi mu tiim biir bi. incha allahu rabbi nee nañ sax buy am doom du métti. waaw li ci mag ñi wax dégg naa sax benn kilifa mu ne ci buy am doom boo xefee muy nelaw ci hôpital ba. waaw yooyu yéeme la. moo tax mag ñi nañ leen bàyyeeg seen domaine rek. waaw yii nag secret yoo xam ni dafa jafee gis. téere ba nga xam ni moom laa ko génnee doonu téere yii sax téere bu jafee gis sax. waaw bëgguma tudd tur ba. waaw dégg nga. nit ki nga xam ni it dafa amee problème mu doom bu trompe yi buuse wut moom nay ut maxu uul. da koy ut maxu uul googu mbaa xam nga ni ku nekk kaso kuñ nar a tëj kaso. wala ku ñu jàpp
détention nga jël maxu ul googu def ko ci café Touba lu ñuul lu mel ni café Touba nga def ko ci mu naan ko dañ koy bàyyi ak lu mën a xew moom duñ ko tëj du ko fa demee douche la mag ñi sax wax la mu naan noonu du ko fa demee douche du ko fa tuur ndox kon kooku efficace na kooku moom efficacité na ki nga xam ni sax tey jii dafa ëmb ñu naan ay 11 mois la jëm ak yu ni mel jëlal maxu ul le nga def xooj ko ci ndoxu sam-sam mu naan ci fu mu jaar am doom waaw am na benn xaatim bi ma ci jàngale woon sama seen xam-xam lu ci efficace say moom daf koy takk benn mu bu ko neexee mu bindaat ko naan ci dégg nga waaw te di wax ne yu bari ñun ñoo ko bàyyi waaye mag ñi dañu fee bàyyi lépp sëñ bi mënuñoo tëj émission te duñu dugg tuuti si ñi nga xam ne ni si suñu commentaire yi ba tey ñi nga xam ne ni bayre jigéen bi dafa leen intéressé trop ndax ñeneen dañ ne dañuy jaay te bëggoon bayre jigéen boo xam ne nii clientèle bi jigéen la ñu bëggoon bayre bi fala maara ay nahu akbar nahu boo àggee ba ci ila malakul karimu doo dem karimu da nga naan ila malakul kar dégg nga doo àgg ci karimu de kar ngay am fexeel nga bind ko kar gi day doon 7 fois nga jël téere bi nga ko bind aaye ji boo àggee ila malakul karimun la jeexee nga jël xorom nga def ko ci ëwee ko deru bukki takk ko sa ndigg li gën a yéeme rek tey boo duggee ci mbooloo nga jàng falamaara ay nawoo ak bar nawoo ba ci ila malakul karimun gi nga baamu kar ngay dugg ci mbooloo nga wax ko fa incha allahu rabbi mbooloo ma boo duggee jigéen ñi dañ la xool dañ la bàyyi xel boo xëyee suba rek jàng ko jigéen ñi dañ lay bëgg lu yéeme laa lay wax nii mbaa duñ la topp ba mu doy waar waaw xam nga ku bëgg akara faaw ngay nangoo ñeme kaani waaw am jabar ba noppi di ut sàkku bay li jigéen moom daanaka ay mbéj yu guddee rek la lay jural waaw ki la doon woo moom dafa naqaree dégg la kum waaw incha allah waaw kay bi xam naa ne ñu yaatal li ci des si yeneen émission bi ndax yeneen laaj ñu fi kaaraange oto ak koo xam ne biir bi dafay metti xam naa suñu benn émission incha allah dina ci yaatal bu baax a baax ndax xaju si benn émission ñuy jox suñu mbokku téléspectateurs yi rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan di leen wax nag ne cloche bi bu leen ko fàtte di bës di leen jox numéro téléphone yi ba tey ñoo fi nekk muy 77 853 67 95 beneen bi 78 287 25 44 adresse bi di benn brak mooy yoonu yëmbal bi wala nga jógee Malika. am na nag loo xam ni bii waroon nañ cee wax waaye dama ko indi ba fii ma ne bu ma ci développé lu bari waaw ndax doon na loo xam ne liggéey gi dafa metti waaw faaw ma bañ ko di génnee lu bëri te produit yi nekk si bopp bi yëpp buñ ko bëggee sotti askan wi dana ëpp waaw waaye émission yu bëri dinañ ko yaatal bañ gën si ñëw incha allah lu nekk lu ci war a décortiquer ko rek ñu ñëw ci incha allah xanaa émission bii di ñëw incha allah danañ ci waxtaan incha allah voilà ñu jox leen rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam